ngant la ko teewoon a wéyale koor ga itam bu demee ba dañ ba muy tàmbaliwaata woor ñu ne ko mën laa ñàkk yeesal yéene ji bu yeesa ngant ba tey jenn jooju daal di doy ba muy amaat ngant nga seetlu foofu nag ne bu ñu nee yéene ji nga yéene ci guddi gu jëkk gi doy na du tee rek ñu sopp guddi gu ne nga teewlu yéene ji ñaan yàlla sa boroom mu defal la tawfiqi woor bëccëg boobee nam ko gën a taamoo te mu nangul la ko xam ne kon yeesal yéene ji ci guddi gu ne lu ñu sopp lay doon li feek defoo luy tax nga bàyyi toftale koor ga mbaa lu lay may nga bàyyee toftale koor ga du tee rek guddi gu ne ñu sopp nga yeesal yéene ja ba tey nag waris naa xam ne yéene ja dafa war a nekk yéene ju dogu bañ a am sikki sakkaak nattable danaa wooram duma woor su doon nattable ndax li ñu ne weere feeñ naam feeñut amu ci lu ko wóor amul yéene ju dogu ba fajar fenk jeex na waxtu yéene wa wéy na mënta yéeneeti su bis boobee bokkee ci ramadaan itam ci lu wér day bañ a lekk bañ a naan nam daa woore te du tee mu fay bis boobu ndax ñàkkoon a am yéene ju dogu su dee ne koor ga du kooruk farata day woor rek ngir yàlla muy natta bi suba dana tàngam du tàng dana wooram du ma woor ci guddi gi muy sikki sàkk noonu rek ba far fajar fenk ba tey waxtu yéene wa wéy na mënta woorati am na nag ñu ne bu dee kooruk naafila duñu sart ni yéene ja faaw ci guddi gi lay am mën na koo yéene ci gannaaw fenkuk fajar te du ko tee baax bu ñu nee koor yaari farata rek la aaral ba mooy dagam fas na koor gi la dalee ci fi fajar fenke ba jant bi soo mu bañ faa def dara luy yàq koor luy dog koor yey dog koor ga nag ma des na koo takk ci fukk yi nga xam ne moom la ñu bëgg a wàññi benn ba ci jëkk mooy joteeg góor ak jigéen mu kàllaf mi woor bu xasee jote ci sawukaay ba su bopp sawukaay ba duggee rek koor ga dal nay yàqu su fekkee amul bopp sawukaay lu toll ne bopp sawukaay ba bu duggee rek moo xam ci jigéeni doomi aadama la wala sax xeeti rab yeeg bahima yi du tee koor ga dog na ci kaw nag bu dee doomi aadama jigéen jëm joteel àgg ci ñu mën a joteeg moom te bu fekkee dafa joteeg gone goo xam ne moom moo force rek waaye kenn mënta joteeg moom wala kooku sax jigéen la joo xam ne mënees naa joteeg moom waaye moom góor gi jëlul sawukaay ba def ko ca sawukaayu jigéen ja du ko jël rek teg ko ci diggante yaari lupp yi mbaa fu ko nuru kon bu dara gënul ci moom du madiyu du maniyu koor ga baax na dara sikku ca waaye nag bi mu jotee gone googu nga xam ne force rek la mbaa ba mu jëlee sawukaay ba teg ko ci lupp yaag fu ko nuru bu dara xasee génn daal moom koor ga dog na bu dara génnul nag ci yooyu jamono kon koor ga yàquwut ñaareel bi mooy génne maniyu mbaa génne madiyu moo xam ne ci dëgg-dëgg jote waralu ko waaye nag laalante ci yaram wala xool bu yàgg wala xalaat bu yàgg moo ko génne ba tey loolu dal nay yàq koor ga nde bu fekkoon ne man yu ma mooy jekki-jekki génnal boppam niki bu tëdd nelaw rek gént ci bëccëg bi mbaa boog man yu ma dafa génn te àndut ak bànneex mel ne jiit moo ko fett rek man yu génn wala mel ne wokk rek fuy xesan man yu génn
yooyu yépp du yàq koor ga. ñetteel mooy mu tay ko waccu saa yu ko tayee waccu rek koor ga yàqu na. bu fekkoon ne nag waccu ga teyu ko mel dafa siburu rek waccu mi jekki-jekki sottiku kon moom bu fekkee wënnaatu ca dara koor ga baax na. bu ca wanee dara itam fay rek lay def. ñeenteel mooy baña awale ca gémmiñ ga wala ca bakkan ba wala ca nopp ya mbaa beneen jaarukaay loo xam ne nii dafa ruy maanaam dafa yolom nekkut lu def kétt niki ab dërëm mbaa aw xeer. bu dee mbaa aw xeer moom àtteem dana ñëw. leneen nag loo xam ne dafa ruy mbaa nga ne dëgëriwul noona ba mën naa tas moo xam aw ñam la moo xam lu ñuy naan la moo xam lu ñuy garaboo la loo ci xam ne jaar na ca gémmiñ ga mbaa ca nopp ya mbaa ca bakkan mbaa feneen ba jàll ba ca boli ga muy baat ba rek koor ga dog na. bu ko dee jéem a xaaxtaniku di yàbb itam daga moom àgg na ca boli ga rek muy baat ba jàpp ne koor ga dog na moo xam moo ko tey moo xam teyu ko niki mu rëcc ko rek. ñu far kon waxaale foofu ne lépp lu muy fajoo niki lu muy tuufoo mbaa lu muy def ci bakkanam ci xeeti garab yi mbaa ci noppam mbaa sax muy diw gu am doole gu muy diwoo na ko def ca guddi ga te bañ koo def ci bëccëg bi. loolee nee nañu bu ko defee ca guddi ga bam tolloo nag ca koor ga bu di ko yëg ca baatam itam du ca wàññi dara ndax ci guddi ga la ko defoon. waaye nag bu defee lu mel noonu ci bëccëg bi su demee rek ba di ko yëg ca put ga te jant ba soxagut ñu jàpp ne bis boobu war na koo fay koor ga dog na. teewul nag bu amee garab gu muy fajoo goo xam ne mënu koo ñàkk a fajoo ci bëccëg bi nga xam ne ngànt tax noonu mu fajoo ko su demee ba di ko yëg ca boli ga itam fay rek moo ko cay war. kon su mënta ñàkk a faju na faju rek bu koor ga dogee itam ñu xam ne ngànt la mu war a fay. mooy lu ruy maanaam jaare ci buntu suuf wala jaare ci sawukaayu jigéen ba àgg ca bàq ga. dañu ne buntu suuf dafa yaatu sawukaayu jigéen tam am na wuute waaye ñu ne dafa yaatu. lu jaare ci benn ci yooyu yaar ba àgg ca bàq ga yàq koor ga. waaye nag dégg li wax bu dee lu ruy maanaam loo xam ne dafa yolom nekkut lu dëgër ne kétt waxut lu mel ne ab dërëm mbaaw xeer mbaa bant. juróom-benneel mooy loo xam ne ruyut maanaam lépp mel ne aw xeer wala ab dërëm loolu bu weesoo boli ga ba àgg ca bàq ga koor ga yàqu. day ne woon la nga xam ne moom daa ruy nekk li fu man di jaar ci gémmiñ gi mbaa feneen bu àggee rek moom ca boli ga koor ga yàqu na. lii nag mooy loo xam ne dafa dëgër nekkul lu ruy mel ne ab dërëm wala xeera bu ko doon wann mu àgg ba ca boli ga mu gaaw fexe ba yàbbi ko koor ga du yàqu. waaye nag loolu bu àggee ca bàq ga dal di yàq koor ga. juróom ñaareel bi mooy bañ a suuroo cuuraay moo xam cuuraayal bant la moo xam ay doj la lu mu ci mën doon bu ko suuroo mbaa mu sarax ndikoo ko ba mu àgg ca boli ga koor ga dog na yàqu na. man ngaa dugalaale foofu nag tux saa yu wooree ba noppi rek tux moomee dal na yàq koor ga.
juróom-ñetteel mooy saxarus cin dafa xaw nuru aw ñam saa yoo xam ne moo ko tey sëgg ca cin la ba saxar soosee dugg ko mbaa moo ko saraxndikoo rek yàq na koor ga waaye nag muy saxaras cin muy cuuraay bu ko suuroo rek mbaa mu saraxndikoo ko mbaa mu sëgg ca ba mu dugg ko àgg ca boli ga lay yàq koor ga waaye bañuñu nga woor ba noppi nekk ci fu ñu taal cuuraay mbaa fu ñu togge mbaa yow ci sa bopp sax ngay togg saxaar sa di la dugg wàññiwul dara nga jàppale foofu ne saxaras mat moom du yàq koor ga nga jàppale foofu ne itam bu ñu nee nangam bu àggee ci nangam mel ni boli ga koor ga dog mbaa bu àggee ca bàq ga koor ga dog jàppal ne kooka tey ko ak mu rëcc ko ñooyemoo bu dee ci yoonu Maalik moom koor ga ca boppam dog na day fay bis boobee mënta ñàkk juróom-ñeenteel ba mooy ba mu waccoo wacc moo xam ne teyu ko ndax ñu ne woon su waccoo tey ko moom koor ga yàqu na waaye nag bu waccoo mbaa mu gall waccu ma mbaa ngall ma ñëw ba ci gémmiñ gi nga xam ne bàyyi ko na ca baat ba ñëw ba ci gémmiñ gi nga xam ne kon yàbbi ko yomb na kon bu ko yàbbiwut bu loola delloo ba àgg ca baat ba rek koor gi dal nay yàqu bu fekkoon ne nag waccu ma mbaa ngall ma nga tollu woon rek ca baat ba ñëwutoon ba ci gémmiñ gi nga xam ne mënu ko woon a yàbbi kon dellu ga waccu ma dellu baa ngal na ma du wàññi dara ca koor ga manes naa takkaale foofu ne ay loro wala xaaxtandiku ñoo yemoo lu ca ñëwoon ba ca catul làmmiñ wa itam mu wann ko bañ koo yàbbi du tax mu wàññi dara ci koor ga ci boo toppee wax ji ñu sukkandikoo fukkeel bi moom dañu ne dana wóote ci bu dee ci kooruk farata ak bu dee ci koor gudul farata ñu ne bu dee ci kooruk farata dana yàq koor ga waaye bu dee ci kooruk naafila moom du ko yàq loolu nag mooy mu doon laab mel ne jàpp mbaa sangu farata ba muy galaxndiku nag mbaa ba muy saraxndiku loola rëcc jàll bu dee kooruk farata mu war a fay bu dee kooruk naafila nag ñu ne yàquwut te marché nañ ci ne moom fay du ko ca war gannaaw fukk yi nga xam ne moom lañu tegale nii nga dégg dafa am yeneen yoo xam ne mën naa wàll si ca koor ga yàq koor ga te moom mi wooroon sax teyu ko mënu ca dara mel na jigéen ji woor rek laata jant bi so mu gis baax reegal wala far am doom doonte sax digganteem ak jant bi so lu néew moo fa dox moom jigéen ji woor bu gisee reegal baa mu am doom koor ga dal na yàqu faaw mu fay bis boobee wala jigéen ji woor jëkkëram forcé ko joteeg moom wala keneen ñëw rek forcé ko joteeg moom loola du coobareem waaye koor ga yàqu na wala mu woor ba ci biir mu xam googu nag moom dafa am ay teqale bu fekkee ne daal moom ba fajar di fenk nga xam ne foofu la koor ga tàmbalee àndul woon ak sagoom gannaaw ba bu sago sa dellusee du tee rek war naa fay bis booba ndegam rek jamono yi fajar di fenk xam ne ci lañu war a tàmbali koor gi fekkutoon mu ànd ak sagoom ci xam la nekkoon rek bis booba faaw da koy fay doonte sax lekkut naanu defut li dog koor it
war naa fay bis boobee duñ jàpp ne woor na ko. man ngaa takk nag ne su fekkee waxtu wa fajar di fenk nga xam ca la koor ga tàmbalee moom ànd na ak sagoom ba teewulu yéene ja gannaaw ba bu fekkee ne boo seetloo la mu xam lépp du weesu genn wàllu bis ba mbaa bokk loo xam ne sax matu ko kon koor ga moom baax na. waaye nag boobu itam kat bu fekkee la ëpp ca bis ba moom la xam itam du baax. li nga wax nag ci xam moom ngay wax ci ndof mel ne mu jekki-jekki di say ko xam daa dof bu ko jël ba dikkalee ci waxtoo fajar di fenk nga xam ne ant ak sagoom bis booba faaw da koy fay bu say ma jeexoon lekkul naanut it ñàkk a ànd sagoom ca ba fajar di fenk moo tax faaw day fay. su fekkoon ne nag ba fajar di fenk moom ànd naag sagoom ba jàpp woor gannaaw ba la ko jël boobu daaneel rek ñu seet bu fekkee ne jël ba daa yàgg ak moom ba lépp ca bis ba lépp noonu la def faaw day fay bis boobu. bu fekkee ne nag xaaju bis ba mbaa lu matul xaaj ba sax rek la def noonee ci jël ba koor ga baax na du ko fay. teqali bi nga waxoon ci xam rek moom ngay delloo si foofu nga jàpp ne màndi itam moo xam màndi gu mu tey la moo xam gu mu teyut la moog li nga wax ci xam ñooyam amuñu genn wuute. di xaw doy waar nag mooy Maalik moom day wax ne ndof tawat dong la ku yàlla nattoo mu dof ay ati at lu at ya bari ba ëpp fukki it bu wéree ca ndof ga day fay mboolem weer ya nga xam ne ñoo ko rawoon ca ba mu tolloo ca ndof ga. ba tey bokk na ci gaaw a yàq koor ci loo xam ne xëy na moom sax lu baax la ci jublu woon mooy yéene woor ba noppi walbatiku wàcc yéene ja moo xam dane maa yéene woon yéeneetuma moo xam dafa dogu rek ci xolam moom ci wàcc yéene ja. julleek koor ñoo yemoo ci kaw yéene ja nga xam ne moo ko laloon saa yoo ko wàccee te noppiwoo ca julli ga mbaa ca koor ga rek julli ga yàqu koor ga yàqu. loolu nag mën na am ci taalibe bi déggoon ne weer wi feeñ na ba waa Tuubaa digle nañu woor gannaaw ba mu dégg ne waa Tuubaa kat jàpp ñoo woor mu daldi wàcc yéeneem bàyyi yéene ji ndegam waa Tuubaa wóoruñu kooku gannaaw ba bu amaatoon lu leer ne waa Tuubaa ci koor lañ nekk it ndegam fekk na boobu rek mu nekk ci biir koor gi nga xam ne fajar fenk na ba mu nekkan ci koor faaw mu fay bis boobee. ndax kon saa yu wàccee yéene koor ga te dellu ga fabaat yéene ja wees ndax gannaaw fajar fenkee la jeex na bu wéree bis boobee bokk na ci weeru koor it faaw da koy fay. ba tey bu doon sikki sàkk ci fajar fenk na wala fenkut ba xëdd wees na weesagut loolu lay sikki sàkk wala muy sikki sàkk jant bi sonaam soxut dog jot naam jotut bu dëgëree bopp ci xëdd ga mu daal xëdd wala ci nattable sogaak soxut mu daal di dog bu ci amaatu lu leer faaw mu war a fay bis boobu. ci takk-takk nag mën ngaa jàpp ne moom kooru farata gum man di doon ku ko dog faaw rek mu fay ko moo xam moo ko tey moo xam daa juum moo xam da ko rëcc
moo xam day dog goo xam ne moo ko tey te sañ na ko niki mu am ngànt mbaa muy tukki wala muy sax togg araam xam ne ko def rek ci lu benn ngànt mbaa sax muy dogg war goo xam ne mënta ñàkk ndax daa àggoon ci bu dogul koor ga faatu mbaa ab cër ci ay cëram àgg ci du mënati la taxoon yàlla sàkk cër boobee loolu doggal war lay doon waaye du tee rek fay moom mënu caa ñàkk moom daal ci takk-takk mën ngaa jàpp ne kooru farata moo xam ramadan la moo xam xeeti kafaara yiñ koy alamaan la ndegam koor ga koor gu war la farata la rek moom bu dee ci yoonu Malik saa yu ko dogee fay ga mënu caa ñàkk ba mu des nag bis wala ay fan yoo xam ne ko nisaroona wooral yàlla xam ne ko warlu rek waaye waru ko woon ba mu ci àggee nag yàlla teg ko ngànt loo xam ne mënta woor te nga dafa ràññeeloon ni sër ga ne bis sàngam wala ñaari fan sàngam mbaa ñetti fan sàngam la ràññeel ko ba mu ci àggee nag am ngànt loo xam ne mënta woor ba fan yee jàll warugar woowee wàcc na ko bu fekkee nag day ay fani fan ba ngànt la dañee fan yee jeexut la des ca fan yi rek moo koy war waaye la jàll moom du ko fay nde bu fekkoon ne fan ya mu nisaroon ràññeel ko warlu ko ba mu ca àggee la tee mu woor ko mooy fàtte rek mbaa ñu forcé ko ne ko doo woor mbaa mu jaawale fan ya ba woor yeneen faaw rek ñu fayloo ko loolu mu nisaroon te fàtte tax wóoru ko mbaa ñu forcé ko ba wóoru ko mbaa jaawale tax mu woor fan yu bokk te yooya su wooree nag koor goo xam ne moom moo ko coobarew rek doon sàkku tuyaaba wëlbatiku nag dog ko te tey ko bu dee ci yoonu Maalik moom ndegam moo ko tey dog ko ci lul benn ngànt faw dañ koy jàppe bor mu fay ko ndax moo ci dugaloon boppam kon waral na koo àggale kon nag bu ko daggee te tey ko te amul ngànt faaw rek mu war koo fay koor gu mel noonu nag nga xam ne moo ko coobarewu su fàttee rek lekk mbaa mu naan mbaa lu ko nuru mbaa mu am ngànt ba tax mu dog ni ki siburu kon fay du ko ca war bu dee nag dafa fàtte ba tàmbali woon lekk mbaa mu tàmbali woon naan na daldi gaaw bàyyi lekk gaag naan nga wéyale kooram rek te du tee mu am tuyaaba ju mat insha allah man ngaa takkaale foofu nag ne koorub ngàtt nga googu bu ko dogee te tey ko ci lu amul benn ngànt ba waa Malik ne ko faaw da nga koy fay kon mën naa wéy di lekk ka naan ndax day fay rek moom muy koorub farata muy koorub naafila bu fekkee ni moom fàttewul deful dara dafa am rek ngànt loo xam ne may na ko mu dog bu dogee dañ koy wax ne ko saye boo wéy nag di lekk di naan da des ca bis ba duñ la wax ne la bu ngànt la dañee bàyyil lekk ak naan mel ne ku wooroon ba ci biir boppam di metti ba mënta ñàkk dog koor gi mu daal di dog koor ga gannaaw ba naka mu naan garab rek booba daal tane fi saasa du tax ñu ne ko ndegam tane nga li des ci bis bi bàyyi lekk ak naan bul lekkati bul naan kay day lekk rek ak a naan wéy boo lim xeeti ngànt yooyu nga xam ne moo xam tawat la moo xam tukki la moo xam jeexu bërëg la wala jeexu gosin la wala ak ndox la loo ci xam ne tax na mu dog koor ga bu ngànt la dañeete jant bi soxal itam du tax ñu bàyyiloo ko lekk ak naan mbaa yeneen ya nga xam ne ñooy dog koor waaye koo xam ne dog ga mu dog koor ga fàtte rek tax saa yu ko fàttalikoo rek daa daal di war a bàyyi lekk ak naan nga fa saasa buñ ko forcé itam ci ne ko boo dugut sa koor gi ma rey la mbaama
def na nangam lu metti kon na dog koor ga waaye nag bu forcé ga jeexee rek nga xam ne kenn forcétu ko na bàyyi lekk naan ak lépp loo xam ne koor da koy bañ. ñu jàll ci sunnay koor. jëkke xëdd dañu ko taamu lool ba nga xamee ne loo xiifadi rek na nga mos dara moo xam ndox la moo xam xeetu lekk la yéene caa toppe sunna bul ko bàyyi mukk dee ko jéem foo toll yonante bi da koo fonk lool xan anasin radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tasaxaru fa inna fi suxuri baraka muttafaqun alayhi xëdd leen xëdd yàlla da caa def barke waxan Amr ibn al-As radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaala faslu ma bayna siyaamina wa siyaami ahli alkitab aklatu sahar rawahu muslim. hadis boobu ne li teqale sunu koor ak kooru ahlul kitaab mi kooru yahoot ak nasaraan mooy rek lekk gi njël muy xëdd waxtu xëdd mi ngi tàmbalee ci bu guddi gi xaajee waaye nag dañoo taamu nga yéexe ko ba nga xamee ne fajar mi ngi bëgg a fenk niki sa digganteeg moom juróom-ñetti minute mbaa fukk juróom ba ci ñaar fukk rek moo ca des nga yéexe ko ba ci waxtu woowu lu ñu taamu la waaye nag booy nattable xëdd wees naam weesut bàyyil bul xëdd waxo ñaareelu sunna yi mooy gaaw a dog bu la wóoree ne jant bi sona nattable woo ko na nga daldi gaaw a dog bala ngaa julli timis waaye nag dog googu da nga koy def rek doggu woyof niki mos ay doomi tàndarma soo ko amut naan ndox nga xam daal koor gi moom dog nga ko daldi gaaw julli timis ndax boo bëggee def dog bu yàgg-yàgg mën naa am muxtaarum timis raw la mbaa sax nga ne timis raw la boo yeexee waaye gaawee dog moomu itam hadiis yi dañ koo feetli lool ba xan Sahl ibn Sa'din radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala laa yazaalu nnaasu bi xayr maa xajjalul fitra muttafaqun alayhi nit ñi ci aw yiw ak jàmm rek la ñu nekk li fekk nga xam ne ñu ngi sàmmoonteeg di gaaw a dog ak waxan abi hurayrata radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala allahu azza wa jalla ahabbu ibaadi ilayya ajaluhum fitran rawahu tirmidiyu wa qaala xadisun xasan abu hurayra moo ne yonent bi dane woon saa boroom nee na yonent bi dane saa boroom day wax ne sama jaam ñi ka ma ci gën a sopp mooy ka ci gën a gaaw a dog ca waxtu wa dog jotee lañu gën a taamu nag ci lañuy doge mooy tàndarma te bu ma nee nekk ju tooy bañ a wow moo gën boo xoolee waxaan Salmaan ibni Aamirin radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala ida aftara ahadukum falyuftir xala tamr fa in lam yajid falyuftir xala maa'in fa innahu tahuur rawahu abu daawud wa tirmidiyu wa qaala xadiisun xasanun saxiix ak waxan anasin radiyallahu anhu qaala kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuftiru qabla an yusalliya xala rutabaat fa in lam takun rutabaatun fa tumayraat fa in lam takun tumayraatun xasawaatin min maa rawahu abu daawud wa tirmidiyu wa qaala xadiisun xasan hadiis Salmaan bee dane yonent bi moo waxoon ne kenn ci yéen bu amee tàndarma na ko doge bu amul nag tàndarma na doge ci ndox tax ndox lu yàlla laabal la hadiis Anas moom ne yonent bi da daan doge ay doomi tàndarma yu tooy balaa julli timis su amul
tandarma yu toy yoyu dal di doge tandarma yu waw su amul tandarma yu waw yoyu dal di gox ay goxi ndox amna ñu ne nak su amul tandarma te am leneen lu neex itam baxna bo amul nak tandarma amo leneen lu neex nga dora nan ndox taamu nañu lool nak bo doge nga ñaan ndax yaakar nañu lool yalla nangu ñaan nga amna ñaan gu ñew ci hadith ba allahumma laka sumtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu dhahaba az-zama'u wa batallati al-uruq wa tabata al-ajru insha Allah ta'ala amna ñaan gu Sëriñ Tuuba def te ñu bari min ko bu tambale hamdan liman aanani fasumtu banamu daano waye nak man na wax bu baax itam ci lamiñam ci waxi walaf ba lamiño mu namp ñaan yalla lam bëgg mu defal ko ko ndax lamiñu bopam ci li gëna mëna waxe lam bëgg ñettelu sunna yi moy bo woré té so lamiñ bu baax bañ ca wax jenn wax jo xamni amul tuyaba ndax wax ju am bakkar mom mo xam luñu sibla mo xam luñu aramal la buñ tolo ci waxtu koor bakkar bi ñu gëna diis liñu wax kay moy wax jo xamne dagan na wax waye amul tuyaba ba woré nga té so lamagne bañ ko wax lolu sunna la ci koor hadith bobu nga xamne Abu Hurayra moko net li siiw na lool mu ne قال النبي صلى الله عليه وسلم من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه رواه البخاري نجعل ci nga xamne mom lañu sip ci koor yi sip moy nga xamne moytu ko day tax sa tuyaba gëna bari def ga nak du tax nga am bakkar man nga wañi wor ba nopi di mos luñuy lek mba luñuy naan ba xam na nga bëgg mel na ci saf xorom mba suukar mba leneen na nga bëgg mel na naam deet xam nga jublu rek boko mosé dal di koy yabbi lolu sib nañ ko wóorut tax man na recc jall man nga ca tek nga bëgg jox gone muy lek lo xam da deugër nga ne nak nako sakami ba mu noy jox ko mu lek ba tay wóorut man na recc jall ak soccu bu toy wala jëfëndiko boros dentifrice yi lu ci nek sib nañ ko ndax mën na recc jall batay lat ko lañ am nañu ko boole ci sib gi wax ne ni nga xamni mom la gemiñ ci amé banex ci lek ak naan batay bakkan bi foon lu neex lolu xet dafa bok ci ak walam mu di ko banexo te man na yëngal banexu sawukaay nga xamne bu dee ko xamne amna ku muy seel bu jëfandiko lat ko lañ bobu man na yëngal banexam kon nga tek ci ne bu amé ku muy seel mo xam goor la mo xam jigen la mo xam mag la mo xam waxambaane la bu ko woré ne bu dee laalante ka muy seel ci yaram mo xam fonante la mo xam geneen laalante la du tax dara genn ci mom du madiyu du maniyu kon dañuy sib rek mu def lolé ndax man na nek ci leneen lo xamne mo gëna bari tuyaba te bayyi lu mel nonu su ko woré nak ni mom laalante bobu man na tax maniyu genn ci mom ba bok jort nako ba bok dikoy sikki sak kon day aram ci mom mu def lolu manes na tak nak ne sayu defé lalante gogu ba xalaat ba xol ba madiyu genn mo xam ba mu wolo bopam ne dara du genn la ci def gam def lola wala ba mu wolul bopam la bu fekke madiyu rek mo genn mom fay rek mo ci war waye alamanu koor du ci war bu fekke nak man yu mo genn moy am tekkale ci
ba mu wóoloo boppam ak ba mu wóoluwul boppam te teewul mu def loola ba mani yu génn. bi nga xamee ne nag wóoluwul boppam ci bu defee lu mel noonu ñu ne ko woon yow araam na ci yow nga di ko def mu def ko nag mani yu génn moom day boole war a fay ak war a fay kafaara. su fekkee nag daa wóolu woon boppam ne laalante ci yaram baa lu ko nuru du tax dara génn ci moom far nag njortam nax ko ba mu ko defee mani yu génn. foofu daañu teqale ba xam la mu def mooy laalante wala fóolante wala jonjoo ci yaram ak bu fekkoon ne xool rek la mbaa xalaat waaye laalante amu ci. su fekkee ne laalante moo am ci yooyu jamono wala fóonante wala lu ko nuru ba man yu génn ba tey day boole fay koor gaag fay alamaan. su fekkoon nag xool rek la def mbaa xalaat waaye laalante amut te it xam nga ne moom jàppoon na ne lu yàgg-yàgg bu ko defee itam dara du génn njortam moo ko nax rek far man yu génn ci xool mbaa xalaat bi fay rek ko ci war alamaan du ko ca war. waaye am na ñu ne foofu itam su fekkee dafa yàggal xool ba ak xalaat ba kafaar dal ci war na ca fay ga ware te loolu lañu sukkandikoo. nga teg ca muy faju ci bëccëg bi moo xam day tuufu moo xam day diw yaram wa wala daal meneen paj moo xam ne moom jëmul ci lekk mbaa naan waaye nag mën naa jàll ba dog koor ga. su fekkee ne amul jenn lor ci faju noonu ci bëccëg bi sib nañu muy faju ci bëccëg ba dañoo bëgg rek mu bàyyi ba ca guddi ga. bu dee tuufu bu dee diw garab ci bakkanam mbaay noppam ndega mën naa xaar ba ci guddi gi rek sib nañ mu def ko ci bëccëg bi. waaye nag bu fekkee dafa loro ba nga xam ne mënu koo ñàkk def ci bëccëg bi na ko def rek. àgg na sax ci bu fekkoon ne bu ko defut faatu mbaa mu jëlee ca lor ju rëy rëy def nga lu war lay doon du ko sañ a bañ. su ko defee ngir ngànt moom su koor ga dogee it fay rek moo ko cay war. buñ ko nee nag ndegam yow lii ngay fajoo mën nga koo bàyyi ba guddi te du la wàññi dara kon sib nañ nga def ko ci bëccëg bi. bu def ko ci bëccëg ba mu far rëcc ba koor ga dog nga wax ne ko fay rek moo la ci war. nu far ci teg xeeti koor yi nga xam ne dañu leen a sopp. manees naa njëkkee bésub arafa. bésu arafa bu fekkee nekkoo di aj daañu sopp lool nga woor ko ndegam man nga ko ngir yàlla ndax la addis ba ne siyaamu yawmi arafata ahtasibu alallah an yukaffira sanata allati qabla wa sanata allati ba'da. am na beneen bu abu xataada moomu mu ne qaala su'ila rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam an sawmi yawmi arafata qaala yukaffiru as-sanata al-maadiyata wal baaqiyata rawaahu muslim. kon woor bisu arafa daal day kafaara bakkaaru ñaari at. bu dee nag kuy aj moom dañuy bañ bu wooree bisu arafa boobu xaw néew doole ci taxaw ga arafa moom bañ a woor moo gën ci moom. bisu arafa nag mooy bis bay juróom-ñeenteel ci weeru tabaski tey doo ko takk ci bis ba ñay aj di taxaw arafa dangay seet yow fa nga nekk bis bay juróom-ñeenteel ca weer wa say boo nag far takkaale foofu ne saa yu weeru tabaski teroo rek la dale ci ba ci jëkk ba ci juróom-ñeenteel boobu moom la ñu tudde al layaali al hashr muy lu ñu fonk lool jëfal ci yàlla moo xam koor gi la moo xam leneen lu baax la rëy lool ba hadis ibnu Abbas bi daañu ko cay net lu bare bari mu ne an ibni Abbasin radiyallahu anhuma qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ma min ayaamin alamalu saalihu fiha
أحب إلى الله من هذه الأيام يعني أيام الحشر قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء رواه البخاري ابن حباس داني يونت بي داني وون sama borom ni mu tamo ku ko jëfal jëf ju baax ci fukki fan yi nga xamne mo ñëk ci wéru tabaski bu rawut nim ko tamo ci yeneen fan itam amul benn fan boo xam ne raw na fukki fan yi ci loolu benn daal yàlla jëf jiw ci fukki fan yi la ko gën a taamoo mbaa boog amul yeneen fan yoo xam ne gën na caa taamu jëfu yiw ba mu raw fukki fan yi ñu ne ko waaw ba ci jihaad sax ci yoonu yàlla buñ ko defee ci lu bokkut ak fukki fan yi jëfal yàlla ci fukki fan yi ëpp ko doole mu ne waaw ba ci jihaad sax ci yoonu yàlla jëfal yàlla ci fukki fan yi moo gën jihaad jooju lu may nag xeetu jihaad boo xam ne dafa jafe lool mooy kooka génn ak léppam bakkanam ak alalam lépp des ci jihaad ja lépp des ci yàlla dara dellu si waatut man nga caa teg woor yawmu Ashura muy bis bu fukkeel ci tamxarit ak ba ko jiitu muy juróom-ñeenteelu tamxarit waxan ibni Abbaasin radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam saama yawma Ashura wa amara bi siyaami muttafaqun alayhi yonante bi wooroon na tamxarit ba noppi digle ñu woor ko boole ca waxan abi Qataadata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam su'ila an siyaami yawmi Ashura فقال يكفر السنة الماضية رواه مسلم أبو خطادة نه لا جون نانيو يوننتي بي وور بس تام خريط موم لوم تي واخ مو نه داي كفاره atma yi dañ ci amé dal kafar ak bakari at tasu hana muy bis ba juroom ñentel tam xarit mom ibnu Abbas yonante bi da waxon ne suma fi nekké ba dewen dana ko woor waaye nenañ jotu te fekke dewen jojé wa han ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la in baqitu ila qabil la asuman at-tasi'a rawahu muslim waaye ci tak weeru tam xarit ci boppam rek lañu fonk lool ko woor lépp ndax amna hadith bu tàmbalee afdalu siyami ba'da ramadan shahrullahi al-muharram te hadith bobu han abi hurayra rawahu muslim mu ne gannaaw weeru koor weeru tam xarit yi moo gën ci leneen lu ñuy woor weeru baraxlu itam soxna waxan Aisha radiyallahu anha qalat lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam yasumu min shahrin akthara min sha'ban fa innahu kana yasumu sha'bana kullahu wa fi riwayatin kana yasumu sha'bana illa qalilan muttafaqun alayhi soxna Aisha moo ne yonent bi day ni mu daa bareele fan yu muy woor ci baraxlu daw ko def ci weneen am net li bu ne daana woor léppi baraxlu am net li bu ne da ko daan woor bam des lu néew daanaka daal lépp la daa woor kon ne yonante bi nim daa bareele fan ya muy woor ci weeru baraxlu daw ko bareele noonu ci weneen weer man nga caa teg woor bisu altine ak bisu alxames amna hadith Abu Hurayra boo xam ne rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan wa rawahu Muslimun bi ghayri dhikri sawmi hadith boobu dane
عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال تعرض الأعمال يوم الاثنين والخميس فأحب أن يعرض عملي وأنا صائم yonent bi ne dañu wan jëfi doomi aadama yi yàlla seen boroom ci bisu altene ak ci bisu alxames may bëgg nag bu ñu wan yàlla sama jëf fekk ma woor ba tey am na hadiis Abu Qataada bu ne su'ila an sawmi yawmil isnayni fa qaala daalika yawmun wulidtu fiihi wa yawmun buhistu aw unsila alayya fiihi rawaahu Muslim ñu ko laajoon woor bisu altine mu ne moom kay lu ñu taamu la ndax bis boobu ci laa juddoo teg ca ne ca lañ ma yónnee mbaa boog mu ne ba tey ci altine lañu wàccee ci man wahyu ga man nga caa teg sopp gi sopp woor juróom benn fan ci weeru korite wa عن أبي أيوب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر رواه مسلم yonente bi ne ku woor weeru ramadan teg ca juróom benn fan ci weeru korite wa day mel ne woor na jamonoom jëpp waaye nag boo delloo ci fiqhu Malik moom dañuy taamu juróom benn fan yooyu boo waree nga bañ koo sësale ca bisub korite ba xanaa teg ca bis mbaalu ko ëpp door a tàmbalee woor tey boo leen dee woor nga tàggale leen moo gën nga sësale leen loolu nag boo defee ne ba nga wooree boo dalul di tàmbal juróom benn fan yi da ngay mucc tay